na moom maa ko raw démb ba bu ñëwee kër ga daanaka lu ne def nañ ko yëf yi def lu ne def nañ ko ndax nam gi ma ko nam woon judi studio Cheikh Tidiane donc Mame Diarra Sarr dañ koy nuyu di ko ziar mooy xam na boppam bu États-Unis kilifa go xam na boppam mooy message naan beau retour par émotion par émotion kilifa gi donc ñu ngi lay ziar par émotion ñu ngi koy ziar par émotion xam na boppam ñu ngi koy ziar par émotion donc Modou Diouf ñu koy ziar moom tamit bu baax a baax Demba Kumba ñu ngi koy nuyu moom it bu baax Maman Ndeye mi Fall notre présidente ñu ngi koy nuyu bu baax Mohamed ñu ngi lay nuyu yow it bu baax a baax Boubacar merci beaucoup ci teewul bi donc ami ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Mor Del Thiam temps yi dama jàpp ni ci takkum jabar la ne ba du ma ko gis lu bëri non ma dama jaaxle ci Mor Del Thiam jaaxle naa trop donc kii aussi ma koy nuyu di ko ziar di leen wax ngeen yaatal waxtaan bi s'il vous plaît 18-22 maa ngi koy nuyu bu baax Mariem maa ngi leen di nuyu Aline Diouf maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar Adji maa ngi koy nuyu moom it di ko ziar bu baax a baax Cheikh ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan yépp ci biir Allô Sénégal Birane ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne yéen ngeen gën di abonné ci compte bi di liker des vidéos di ko partager da ci rek am njëriñ bu baax a baax tra moom itam Habibi yow it fi ñu tollu tembe damay ngëb rek jox la li nga ma ngëbal diis na de waaw acca damay ngëb rek dan la am mbaa xam nga li nga ma ngëbal diis na acca làkkati ngëb bi dama koy làkkati waaye gëmal ni benn affaire de am na moom waaw muy ban saawaay ni mu ñëwee neex na waaw saawaay ni mu ñëwee neex na gis nga déjà bi ñu toogee ci plateau bi sànq ba léegi ñu ngi sàkkami rek yi moom ay kii la ay bonbon marocain la yëpp ci émotion bi lay bokk xoolal lii rek waay su ma nga demaat par émotion ci nga defee nga indiwaat lii par émotion macha allah Ndeyasu vraiment tey bi ma seetaanee kilifa gi di premier ministre Ousmane Sonko oui mu dem ci li nga xam ne mooy ndaje bu mu def entre moom en tant que premier ministre ak état du Sénégal ak le royaume du Maroc ci teewaayu premier ministre Maroc bi Ndeyasu dama am benn sentiment ma ne dëgg yàlla tey Ousmane Sonko de mat na médiateur waaw mais bu ñuy wër tey un médiateur ci wàllu conflit bu mu mënti doon ci Afrique non sérieusement mën nañ tànn Ousmane Sonko waaw parce que tey bi mu waxee ba pare man gëm naa ni marocain bu amul lu mu téye ci xolam dina ko bàyyi sénégalais bu amul lu mu téye ci xolam it dana ko bàyyi parce que fa mu waxee moo baax dafa jël mbir mi comme ni ko nit ñi di rëyalee mu woyafal ko ba mu woyaf ba pare fi mu ko teg loolu mooy nit xam nga Senghor da doon wax lu am solo da doon wax naan l'émotion est nègre la raison est hellène loolu Senghor bi mu koy wax ñu bëri bàyyiwuñu xel waaye fii la amee sens mais lii fii la amee sens da ngay xam ni réellement que ni africains yi en général bu ñu bëggee mbir dañ ciy dem ak xol te loolu nag Sénégal mucc ci Maroc mucc ci moo tax vraiment nekk na tey lu am solo rencontre bi ñëw na ci moment am waxoon naa la ko keroog nee woon naa la ñoom ñaar seen jàkkaarloo tey dina régler problème yu bari surtout lu jëm ci wàllu incident bi amoon ci final bi mais gëm naa ne it loolu rek taxul jóg premier ministre Ousmane Sonko parce que bu doon loolu kese mënoon na ko yamale entre des ni ñu ko xatee ay correspondance wala woote ay téléphone ak yooyu mais bu jëlee tànkam yéeg avion déplacé wu ñëw ba foofu ànd ak délégation bu am solo parce que mu ngi ànd ak ministre Cheikh Niang mi yor wàllub affaires étrangères ànd ak Daouda Ngom mi yor wàllub jàng bu kawe bi ànd ak Serigne Gueye Diop mi yor wàllub commerce ak industrie ànd ak Abdourahmane Sarr mi yor wàllu budget bi ak économie ànd ak Mabouba Diagne mi yor wàllum agriculture donc loolu rek dalay woon maanaam yan secteur ñoom nga xamante ni moom la Sénégal fas yéene liggéey ak Maroc vu que ni nag wax dëgg yàlla ku xool Maroc rek ci kaan bi xam ne nag du dëkk bu ndaw juriste mi fa dem nii xam na ni bu baax Maroc évolué na sur le plan du développement avancé nañ bu baax a baax ku xool infrastructure yu moderne yi ñu def ci seen kaan bi wax dëgg yàlla di nga leen nangul ni ñii dem nañ nag ñoo ngi ci yoonu développement bu baax a baax kat ci stade yooyu rek non loolu moom ñoom ñi ngi yóotu mondial ñoom ñu ngi yóotu mondial kay kon xam nga ni ñooñu maanaam sur le plan développement moom romb nañ ñu bu baax léegi nag loolu daf ñu war a servir ñun exemple ñun Sénégal ñun ñu mën a collaborer ak ñoom pour xool ban yoon la ñu war a jaar ñun tamit ba développer yenn secteurs yi parce que boo xoolee tey Maroc
sur le plan économique. ak agricole dafa nekk dëkk bu avancé xam nga tey Sénégal am na lu ñuy wax phosphate. bu nekk tey ci Matam ak bi nekk fii ci Taïba Thiès. nga xam ne tey phosphate bi indiens yi ñoo koy kii fii ñoo koy exploité fii ci Sénégal. mais ñun dañoo bëgg am exclusivité bi comme ni ko Maroc amee fële ci dëkkam nga xam ne dinañ mën a produire engrais bu doy pour mën a développer suñu agriculture kon gëm naa ni tey Mabouba ci yooyu noonu dina ci liggéey ak ñooñu nga xamante ne ñooy ay collaborateur am ak vis-à-vis am mais daal jàppal ni Ndeye Astou premier ministre wax dëgg yàlla taxawaayam tey rafetlu nañ ko en tant que sénégalais te it discours bi mu joxe discours bu responsable la te gëm naa ni ñaari dëkk yëpp dinañ ci jàngat ba mën a andiwaat li nga xamante ne mooy fraternité bi Sénégal ak Maroc yàgg woote mu dellu si vu que ni culturellement on est lié par la religion te gis nga taxawaay bi nga xamante ne moom la roi Hassan II defoon fii ci Sénégal ñëpp di fàttaliku don wu grande mosquée bi nga xam ne moo nekk Dakar ñëpp xam nañ ni Maroc moo ko offrir Sénégal loolu histoire bind na ko te it ni ko juriste waxee sànq le roi actuel Mohammed VI dafa bëgg réew mi lool bañ na ko ba ay vacances am sax da koy def see Sénégal donc ni ñu ko ñaanal rek mu wér mu gën a wér gën a gudd fan et puis Sénégal ak Maroc ñu gën a continuer collaboration mu nekk gagnant-gagnant Sénégal gis ci boppam Maroc gis ci boppam c'est très important ñu libéré doomi Sénégal yooyu nekk foofu beneen bi nga xamante ne moom laa jàngat ci discours am mooy un message boo xamante ne c'est adressé à la fois à la communauté mais aussi aux organisations sportives comme CAF ak FIFA. FIFA ak CAF war nañoo xam ni discours bi président Ousmane Sonko wax le premier ministre Ousmane Sonko wax ñoom am nañ ci benn ponk bu ñu moom. mooy que ni xam leen ni mbir mi ak lu mu rëy maa ngi dégg ngeen di wax sanction fii sanction cela plainte fii plainte fala jàpp leen ni daal mbir mi ci mbirum émotion kese la yam. da nga ko teg ci émotion yéen waa FIFA ak waa CAF. bu leen rëyal coow li. jàpp leen ni lii émotion kese la. yéen seen réaction émotion la. organisation bu fayir bi ci final bi émotion la. réaction supporter émotion la réaction Pape Thiaw émotion la loolu yëpp jàppal ni émotion ko def. léegi nag comme émotion moo ko def. léegi delloo si leen seen xel. ñu tegaat lépp ci taal bi waxtaane ko parce que amul lu ñu mënul waxtaanee. et puis ci loolu noonu mën nañ gëm ni Sénégal mën na ci sortir gagnant. donc Ndeye Astou daal. gëm naa ni ak lu mënti xew daal lépp day restewaat ci cadre sportif. te Sénégal mën na ci am ndam. boo xamante ne xëy na xaaruñu ko ci woon. ñu bañ fee am ay yenn sanction yoo xamante ni yu lourd la. yu ñu mën a xañ ñu dem mondial wala ñu xañ suñuy zone ñu dem mondial. ñu ngi xaar daal ñu ngi xaar parce que dégg naa ni suba incha allah war nañoo def benn ndaje ci loolu. lu ci mënti am après rek ñu def ci commentaire. c'est très important Momy Tarkha Bibi ci yow yi lay kaddu donc rek du ñu def lu dul daal di dox ci suñu yeneen ni ponk par émotion donc comme ni ko juriste Cheikh Tidiane di waxee.